ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon léegi nag yomb na ndax Sen'Up Imo application bi ba ci site internet bi prix yu accessible nga fay fekk. ak Sen'Up Imo mën nga seet saytu jël rendez-vous wala sax créer say alerte ak Sen'Up Imo daal coono jeex na. ci amateurs yi ci journalistes yi ci promoteurs yi ci président association yi waaye rawatina nag amateuru lamb yi ndax lamb sans amateur dara du dox ngeen ñëw teew yéen ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ni ngeen def ba ñëw bu ñuy paree ngeen ñibbi ci jàmm bu dara am lu dul jàmm ak salaam ma nga doon nag dafa ñëw tey pour wanewaat loo xam ne day gën a jëmal lamb ci kanam gën a moderniser lamb gën a yëpp valeur lamb tey moo tax mu woo leen fii ci arène Adrien Senghor ñu sant ñëpp nag di leen wax ne lii rek mooy Sénégal lii rek mooy adduna adduna dafa baaxoo surtout Sénégal bi ñu bokk ñu defar réew mi ànd ci réew mi liggéey ci réew mi bu réew mi jëm ci kanam kon nag Magado ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la wax ne ñëpp ñëw nañu kon war nañoo mën a commencé balaa may puus nag muy jox Magado damay sant ñii ma fi teg muy waa arène Adrien Senghor président Bosebou ak Modou Senghor ñi nga xam ne ñoo ma def microcentral fii ci arène Adrien Senghor maa ngi leen di sant bu baax. lépp lu ñu may liggéeyloo maa ngi jéem xam naa mënuma la mais dinaa jéem ba ci kanam yàlla su ko defee nag mbooloo mi maa nga doo war a jàkkaarloo yéen journaliste yi ngeen waxtaan ak moom ci question yi ak lii nga xam ne mooy jëmale lamb ci kanam ak lii doxal lamb ak lépp loo xam ne gàllankoor bi lamb war am ñu ñaan mu bañ fi amal loolu mooy lu ñu fi dajale tey kon Magado les communicateurs traditionnels les amateurs maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay bi di xam ne lii Max Mbargane na nga def waaw xam nga xel day fat moo tax waxoon ne Max Mbargane war nga jege si ndax su ma nattaangoo su fi jógee balaa may commencé waxtaan war nañ ko defar une minute de silence muy Balla Gaye numéro 1 ñëpp xam na ne bëri naa ak moom lu mat ñeenti yoon yàlla jële ko ci fan yi kon mun nañ ko defar une minute de silence merci beaucoup jar ngeen jëf wax ne lu waral oote bi mooy le ministre des sports Mactar Ba am renouvellement bu mu def ci biir renouvellement boobu mu jox Manga 2 le roi des arènes vice-président chargé de la lutte traditionnelle du Sénégal boo xam ne bërëb bu amul dóor sans frappe kon rafet na ma woo séeréer yi woo joolaa yi woo tukulóor yi woo olof yi képp askan bi nekk fii rek dañ leen war a woo balaa ñu démarrer ñu wax ne je rends grâce à Dieu sant yàlla bu baax a baax a baax parce que dafa am loo xam ne képp ku yaa ngi ko doon tawat ma nekkoon ci ancien comité bi nekk minoritaire foofu am lu ñu tëraloon nanguma ko woon ba wóor na ne nanguwuma ko parce que su ma tegoon làmb benn mbër daawuloon fay 1000 francs kon tey yàlla su defee Mactar Ba jox ma mission bi
ne ma dama bëgg nga développer lutte traditionnelle dans toutes les régions du Sénégal yaakaar naa ne acteur làmb ci Adrien Senghor laa war a waxtaan ak ñoom comme ni ma ko defee avec le président Ngo Semou ci semaine bi waxtaan naa ak moom ak association am yëpp ñoom ñu dalal ma jàmm ñaanal ma am ci mbégte lool yaakaar naa ne képp ku nekk nitu làmb rek xam nga ne Manga 2 bëri na Adrien Senghor bëri na Arène Massawaari Jon ba fu ñu nekk sama yore drapeau bi jële ko ci Ngobak donc tey bésu tàllal leen loxo la bésu jël seen xalaat la lu war a mun a tax làmb ji dox bu ma sante yàlla bu ma waxee ak suma président monsieur Sène Bira Sène ma wax ko ne la première chose boo xam ne moom laa war a def da doon daw suma yaram ma gis mbër dugg si di ñaan ñaari téeméer pour mu dugg ci arène bi samp béjjén fay ñaari téeméer daw suma yaram balaa may def dara loolu laay mun a dindi ci suma mission d'abord pour ma mun a commencer mu ne maa nga d'accord na ak yow loo indi xalaat te mu nekk xalaat bu rafet rek dinaa ci ànd ak yow dinaa ci jàppale 100% donc monsieur le président maa ngi lay gërëm di wax ne monsieur le ministre maa ngi lay gërëm di la sant 16 millions de Sénégalais nga tànn Manga 2 pour bëre simple te mun naa wax ne bëre simple moo nekk miroir ci suñu cosaan ci suñu làmb maa ngi la ci gërëm di la sant ci te wax la ne li nga bëgg mission bu ma jox xam naa ko dinaa yaatal yëpp dinaa dem ci région yi dinaa def tournée nga jàppale ma ci yooyu yëpp pour ma mun a waxtaan ak askan bi ndax doléance lu ma jot fii bari na mais Dakar laa yemagum waxtaan ak ñoom su ma paree ma door a dem ci région yi ànd ak sous-préfet ànd ak suma président Bira su amee jot su amul jot aussi ma dem defi suma mission comme maa ngi leen di remercier bu baax fu mu nekk nag damay bàyyi parole bi ku am question bu mu posé ou bien ku am xalaat bu rafet bu mu indi mu wax ma ñu mun ko jël càmbar ko wax ne action yi ñu def ci lutte traditionnelle yemul ci 1000 francs rek dama wëlbatikuwaat ne ko xale yi metti na mu ne ma dinaa wàññi lutte avec frappe mais lan nga xalaat ci lutte traditionnelle ma ne ko ñu wàññi licence yu booy yi d'abord ñu wàññi licence yu booy yi 5000 francs la ñu doon fay ñu indi ko ci 3000 mu ne d'accord naa ak yow ma ne ko des na promoteurs yi dañuy sonn lii xam naa ne ci seen sidit la nekk di tëgg làmb parce que dañ ko bëgg di tëgg làmb yoo xam ne dañuy jël lu ñu gagné sax ou bien lu ñu perdre dem yóbbu ko ci dëkk ya am lu ñuy jàppale nit yi soit ci dispensaires yi soit ci écoles yi donc je pense que war na leen am dérogation bu ñu leen di defal mu ne lan nga xalaat ma ne ko seen licence 100000 francs la woon jéem ko indi ci 75000 mu ne ma nga li ngay def dina métti ci ñun ne ma ne ko lu métti ci ñun la war a dal parce que ministre bi loolu la bëgg mu ne ma noo amul problème kon yooyu yëpp am na jéego yoo xam ne def nañ ko ci lutte traditionnelle kon maa ngi koy féliciter di ko remercier monsieur le président Bira Sène ci accord yooyu yëpp lu mu def pour ma accorder ko bu mun ko def ci làmb ji départ donc comme ni ma ko waxee rek ku bugg a wax nag da ngay bindu parce que dina am question yoo xam ne su baree duñ ko mun a répondre saa si ku bugg a jël parole da ngay bindu ñu bind la keneen su buggee waxaat mu jël ainsi de suite je vous remercie ku ci am xalaat yaakaar naa ne war nga ñëw wax ko fii lu demale ci làmb ci kanam yéen a ko gën a xam parce que ay promoteur ngeen li ngeen soxla aussi yéen a ko xam ñu waxtaane ko kon maa ngi leen di tendre micro bi les promoteurs. nga jox mbaax. ñu ngi jégalu nag ci retard bi di nuyu assistance bi yëpp. Manga ñu ngi lay ñaanal. réussir mission bi ndax yëf yi ñëpp la.
maintenant buñ ne làmb rek damay tiit yëf yi ñëpp ñu bëgg la koo jiiñ dañ lay jaay rek làmb yëf yi ñëpp la mais li ma lay wax naa ko ci émission bari dem bi ñu lay invité mooy dañuy bañ wàññi ngeen wàññi licence yi mu doon Covid bi rek na doon continuité bu ngeen ko defee ndax Covid bi bëri na ay ndimbali jóge ci état bi mais làmb rek la licence yi seere nii amul beneen discipline kon dañ lay ñaan nga waxtaan ci ak président du CNG waxtaan ci ak ministre des sports même bu Covid bi jàllee ñi ngi ñaan yàlla mu jógee fi tey ndax nag fàtt na réew mi moom bu fi Covid bi jógee bu leen yokkaat licence moom bu mën a wàññeeku moom gën a wàññeeku bu mu yokk beneen bi mooy nga bàyyi xel lool ci combine yi ndax man bëree yëpp laay dem man damay topp bëree dóor damay topp bëree simple ndax dama koy dund damay dem ci gala lutte avec frappe yi damay dem ci gala lutte sans frappe yi fii ak région yi combine bëri na loolu lu yàq ci wàllu làmb beneen bi est-ce que yaa ngi bàyyi xel di xew ci région yi ndax fii ci Dakar séddale bi ci ñeenti mbër yi rek lay yem mais gis nañ ne région yi séddale bi dana dem ba ci juróom-ñetti mbër yi boo nee ba quart de finale di nga ñam dara mais xam nga 60 et quelques lutteurs bëree wala 100 nga dem ba quart de finale ñu beeg loxoy neen te région yi ñu koy def ñu ngi koy apprécier nit ñi ñu ngi koy rafetlu bu ko defee nga bàyyi ko xel li ci des nag man li ma doon wax rek man damaa bokk parce que kuréel laa bokk kon dama lay ñaanal réussite am na ci loo xam ne su ma ko waree wax du ma ko wax ci rajo du ma ko wax ci dara dama lay woo téléphone ne la grand defal nangam ak nangam bu dee lu lay jariñ nga jariñoo ko bu dul lu lay jariñ nga xam ne am naa yéene damaa xamul kon ñu ngi leen di leen gërëm di la sant ñun ñëpp dañ ne sa ginnaaw jàppale ndax dañuy dund làmb ku ciy wax rek da laa neex mais ku mu yitteelu doo sax wax kon ñi fi daje lépp dañoo bokk bëgg-bëgg dañuy dund làmb mu bokk ci suñuy bëgg-bëgg ñu ngi lay ñaanal yéen bu woyof yal na la yàlla jàppale yow boo dul nitu làmb xaw ma kan mooy nitu làmb jërë ngeen jëf. ci nag yéen yëpp a ko war a comprendre respecté nañu journaliste parce que ñun ñoo la invité boo gisee waxtaan bi commencé ci genre conférence de presse lamb ji fu mu egg si nii bi ma nga di bëree fii lamb ji egg si wuloon fii bi presse bi demee nii ci la lamb ji egg si fii te ñooñu ñoo daxoon bëree ñi fi nekk ou bien ñoo yemoo donc il faut ñu jox cër ñi nga xamante ne am nañ obligation vis-à-vis de leur organe ñu laaj seen question ba pare ñu tontu leen ku bugg a dem ci ñoom dem ku bugg a des ñu continuer suñu waxtaan président association yaa ngi fi ñu posé seen xam nga état des lieux lañ def si mais à côté de ça conférence de presse d'abord parce que ñii ñooy wéyal lamb ji ñii ñooy jaay lamb ji ñii ñooy yóbbu lamb ji fu mu monti rek lamb yàgg na fi te egguloon fii presse tax mu egg si fii ku wax leneen aussi yow la neex daan nañ seetaan ay lamb lu bëree jox nañ leen cër bu baax a baax posé leen seen question ñu tontu leen ngeen liggéey seen liggéey continuer ñu continuer liggéey. merci beaucoup. merci. réduction bi na continuer je pense que tant que ñu ngi fii mun naa wax ne day continuer su fu jógee nag munatuma wax ci lu nekk suma gannaaw mais na say xel dal tant que ñu ngi fii lu ñu xes xayma ba pare day continuer su neexee yàlla incha allah pour les communes loolu duma ci mun a tontu léegi liggéey lay laaj am na comité boo xam ne dinañ ko teg sur place dañ ci liggéey bu baax a baax parce que aussi promoteur bi teg 2 millions indi ko nit ñëw di maye comme yaa indi 2 millions yi di ko teg loolu rafetul man maa nga de bu may bëri mosuma may kenn je me rappelle ma def ci benn anecdote ci arène Masawari Jon bi ma ñëwee ba tollu demi-finale benn waa Fadiouth laa taseel demi-finale muy ñi ko wax le feu Antoine Sophie ñu ñëw mu ne comme sa mag la may ko mu jàll je pense que am na suma morom bu ma doon àndal ñëpp xam nañ ko mu Ibou Touré mu làng ma ni mu ne ma lan la ñu wax mu ne dafa wax ne kii suma mag la ma bàyyi ko mu dem mu ne bés boo ko defee su ma demee dinaa ko wax paa yi dañ la wax ne yaa war a jël drapeau bi soo mayee tey damay bàyyi fii làmb ji dem directement Fadiouth wax leen ko mosuma may làmb donc loolu mënuma concevoir nit nekk mbër ngay di dox ñu ngemb la pour sa gannaaw du laal suuf nga ñëw di maye pour sa gannaaw laal suuf kon ana li nga doon liggéey ana li nga doon sampu yaakaar naa ne loolu am na lu bari lu ci wàññi merci.
ñoo xam ne dafa am ay critères pour nekk promoteur donc ñun ñëpp on est des Sénégalais des Sénégalaises ku bu nekk promoteur am na ay chartes yoo xam ne moom nga war a topp am na ay papiers yoo xam ne da nga ci war a fournir ci papiers yooyu suñu gisee ne tu es légitime pour nekk promoteur on n'a pas le droit de t'interdire mais suñu gisee ne am na lu ci ñuul les responsables dañuy jël seen décision pour bañ la jox licence merci. Je vous remercie. Je pense que la faute, c'est la faute de vos députés. C'est vos députés qui devaient défendre ça à l'Assemblée. Mais en tant que vice-président chargé de la lutte traditionnelle, je vais demander à mon ministre, je vais présenter à mon ministre un document concernant à propos de tout là, à propos des arènes même dans les régions. Je vous remercie. Je vous remercie sur mon programme bokk na ci ñun ak promoteurs yi dinañ ci déggoo xool parce que xam nga ñëw ci làmb bugg a làmb mu nekk cosaan war a liggéey le lendemain am na moment boo xam ne doo ko mun a toog donc loolu bokk na ci suñu programme mais dañ koy waxtaanee ak promoteurs yi non position bi ma ci taxawee mun a bu ma jël benn décision man dama nekk ci waxtaan c'est pas Manga 2 qui va prendre des décisions Manga 2 étant toujours en discussion pour xool lan mooy yóbbu làmb ci kanam je vous remercie. ci suma cahier de charge automatiquement mun la tontu ñu ngi ci liggéey ci li nga wax yépp mu ngi ci suñu programme benn affaire rek laa la mun a tontu commission bi nga wax commission boobu ci man la dépend moo tax ma ñëw fii di leen tàllal loxo képp ku bugg a liggéey ci lutte traditionnelle am sa xalaat comme ni ñu ko waxee indi ko ñu xool naka lañ ko waxtaanee ak naka la mun a demee su ma demee waxtaan ak suma comité national waxtaan avec le président lu ñu wax d'accord ak man ñu exécuté ko je vous remercie. mbokk yi ñu ngi ak Adama Diouf Adama maa ngi lay ziar. siyaare Boucar Lutte TV ndura wali mbegal matne mbega ndur jeggate Sénégal fogole sereer fog askan fe maxe simna nuun mi yoomu Adama Diouf mboru askan bi fog écriment midis maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant bu ma mënoon làkk pol ma làkk pol parce que boo nekkee mboru askan moom làkk bu ne nga wala làkk mën naa wax kasumay mën naa lépp lu ne mais nag vraiment ñu ñëw fii adressé Ngor ma leen di nuyu tase kenn fii waaw ok. maa nga doo woote fi fas yéene waxtaanee rek maanaam lu jëmal làmb kanam tey sa gis-gis si woote bi maa nga def mu mel ni lii c'est une première maanaam ku jiite lutte avec frappe di ko def. lii ma koy rafetlu nag parce que ab mbir boo ko buggee jiite da ngay dem fu ñu jaar tax nga jiite ko ma nga bu wootee fii mel na ni xëy na bugg na gaa yi gën koo jege gën a xam lan la bugg a doxal ndax amaana sax ministre bi moo ko fal directement mënoon na tan ay nitam. ne lii lay liggéeyee mais loolu ba léegi rek comme la ma daan wax rek Boucar loolu boo ko defee day mel ni lamb ji santul Fay santul Njaay santul Nduur lamb bi ñëpp a ko bokk kon nag boo ko buggee doxal da nga war a woo nit yi ku ne nga déglu ko man nag ma ñëw fii en tant que nit koo xam ne day dund lamb en tant que nit koo xam ne mbër la mën naa wax promoteur sax ndax suma production laa àndal kon nag ma ñëwee fii dama fi ñëw pour ñëpp parce que dañ ne képp koo xam ne da ngay dund lamb loolu moo ma tax a teew fii Boucar bu nga xam ne nag ci wàllu yi nga xam ne wàllu mbër yi gars yi aussi ñu gën a jox mbër yi gëdd lamb ji bu yuuxu yu bare mbër yi bokk nañ ci mbër yi itam aussi xam lu leen war xam ni lamb léegi sart la kon nag bu nekkee sart da ngeen war a respecter sart yi mais aussi ñu war a comprendre mbër yi war leen a jox seen gëdd mbër yi képp koo xam ne ni mu amee baat ci lamb ji noonu la war a amee mbër boo xam ne bu gaa yi teewee am na mbër bu leen di waxal ak di leen di ñaxtu ndax loolu mooy yoon ma nga nag lu mu woote fii dama koy rafetlu ndax dama koy rafetlu day mel ni dama waxoon rek lamb ji santul Fay santul Diouf buñ la ko joxee nga jiite ko da ngay jege nit yi di déglu nit yi waxuma nag nit yi wax rek nga def ko parce que boo leen dégluwee ñëpp da nga xam dëgg bi fan la feetoo ndax amaana ñaar nit bu ñu xee soirée sax boo leen dégloo ci xel nga xam dëgg bi fan la war a feetoo ak lu war a jëmale kër gi kanam kon nag bu wootee fii war naa woote xanaa nag may ñaax nit yi rek comme ngelawaay dañ koo fal pour mu doxal gars yi nañ nekk ci ginnaawam ku gis loo xam ne day baaxal nga fexe koo baaxal waxuma nag sax nga artu nit ki mooy lii de bëgguñ ko waxul nag lu ngeen bëgg yëpp loolu lay def wax day leer mais bu waxee lu nekk nit yi bu ñu waxee lu nekk seen xel mu sóoraale leen gën leen a jege jox leen seen gëdd njiit nag neexul Sénégal moom numéro 1 lañ bañ ni nga nekk nii boo jiite woon léegi gars yi des si kaw
mais nii nag Boucar rek ngay dégg mais bu fekkee jiite nga da nga gis ñaar Boucar dafa soof ak Boucar day yaakaar ne moom kese loolu nañ ko bàyyi comme dafa ñëw pour doxal lambu ji gars yi nañ nekk ci ginnaawam jéem a doxal lambu ji jàppale ko lépp loo xam ne am nga ci xam-xam loo ko ci mën a jàppale nga jéem ko cee jàppale man moom loolu laa gis. sa gis-gisu bopp lan nga jàpp ne tey mënoon na ko def ngir mu nekk avantage u lamb lutte simple si côté mbër yi côté amateur yi. lambu simple nag bëggoon naa mu nekk lambu bëccëg ba ci zone ya parce que lambu guddi gi man neexuma lambu guddi ñu ngi ciy set béy yi ñu ngi set xar yi ñu ngi ciy agressé nit yi ñu ngi ciy rey borom moto yi chaque jour lamb bu mag bu amee nga dégg accident mais dañ ko indi lambu bëccëg bu kat dafa neex boo lekkee ba suur entraîné ba taxaw saa waay 17 heures dafa guddi ñun bu ñu daan ngem àll dëkk ba lu yàgg 3 dañ doon ñu ay cumukaay lambu bëccëg moom bëggoon naa ma nga exiger ko ñu indi lambu bëccëg nga xam ne fii nii 17 heures pile day fekk mo retirage ku ne mën a ñibbi këram ku ne loo bàyyoon sa kër balaa guddi nga egg sa kër loolu bëggoon naa ko ak leneen loo xam ne xëy na bu ñu gënoon toogaan ndax taa yëpp yaa ngi ma yóbbu pour ñu def interview mais xam nga liggéey nag moo miti mais mën na am dañ ko door sax ndax am na leneen loo xam ne war nañ ko wax Boucar. maa ngi lay jaajëfal kontaan naa sama xol rafet na. ayca mbokk yi ba léegi rek ñu ngi benn amateur bu mag ni ñu ko mën a waxee grand Sémou Sémou ñu ngi lay ziar. waaw Boucar ñu ngi lay fay di la ziar di la màggal di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci yow rek. teewaay bi tey maa nga doon woote fii tey boo acteur de la lutte sans frappe yëpp ngir ñu waxtaanee lu jëmale lamb kanam. waaw teewaay bi nag boo gisee dara nag parce que ñun lamb moom dañ ko bëgg rek te yàlla mooy si natu quoi ba fu ñu ci wootee rek dañuy bëgg a ñëw fekkee mën a dégg quoi xam nga bañ kenn du ñu nettali am nañ temps bi tey la dimanche maa nga woote rek ñu ñëw pour déglu information waaw tamit ñun amateur tamit ñun fu ñu sañoon tamit am nañu maanaam ay kaddu yu bëri yoo xamante ni tey tamit bëggoon nañu koo wax ci am daje tey bi parce que par rapport ak lamb ji ni muy doxee nii vraiment bëgg nañ si ubbiwaat ay changement yu bëri am ci waaw rawatina ñun amateur bi nga xamante ne nii seetlu naa benn affaire ñiy tëgg 500000 ak ñiy tëgg 1 million bi yëpp souvent day tolloo doon benn te loolu lu war a mën a ñàkk la quoi vraiment war nañ mën a toll ci cap boo xamante ne nii mise bu amateur rek war nañ mën a xam bee bi ñaata la war a mën a jar waaw bu ko defee amateur bi gis si boppam xam nga promoteur bi tamit gis si boppam comme dëkk bi neexul comme ñi ko ñëpp di waxee neex bu neexul ci promoteur rek jàppale mënul neex ci amateur yi pour ñu jàppalante nag foog affaire yi xaw a amélioré wu ak lan tamit nga gis ne maanaam tey war na mën a am changement comme ni mu wootee rek pour ñu waxtaan trouver ay solution waaw changement bi tamit gis naa bi ne ko de quoi parce que man ku yàgg ñëw Adrien Senghor teewee tey bés bi ni mu toll nii tey yàgg gis ñi fii ñëw ak ñuy teewee làmb ak ñu ñëw tey da ngay xam ne ñu bëri ñëwuñu li tax ñëwuñu nag manga mi nga xam ne moo jiite làmb ji bu mu toog rek dañ woote naa ñëwuñu pare naa ci ne sol dàllam dem seet ñi nga xam ne ci làmb lañu bokk mu waxtaan ak ñoom ba def li mu war a def bu ëllëgee lu ci am ñu xam ne def na li mu war a def parce que man amateur laa xam naa acteur làmb yi ñu ko composé ñëpp gis naa toogaay bi nu mu demee gis naa ñu bëri ñoo xam ne ñëwuñu loolu te bokk ci lutte simple loolu tax ñëwuñu tamit man xaw ma ko waaw affaire de xiroog nga dafa ba bëri ci lutte simple te waroon na mën a ñàkk waaw loolu moom mën a ñàkk esprit sénégalais moo mel noonu ku jiitu moom foo jaar am ñu ànd ak yow foo jaar am ñu ban a ànd ak yow mais maa nga fi ñu toll nii li mu mën def pour ñi ànd ak moom mu ñëw wane preuve wane fi changement boo xamante ne nii uti na ak li fi amoon ba nit ñi gis seen bopp nit ñi bu ñu gisee seen bopp ñooy ëndi seen bopp te ko ñu doon woo waaw loolu daal moom foog mu gën a liggéey bu baax gën a yaatal dem ci ñi fondé lutte simple yëpp jéem waxtaan ak ñoom ku ne gën a xalaatam ñu xool solution yi baax ñu teg ko ci kaw table ji. ñu ngi lay jaajëfal. waaw amul solo Boucar yow ñoo far yow waaw woote sargal bi moom waaw ñoo ngi koy waaj bu baax a baax le 19 incha allahu rabi quoi fépp fu fan si club Boucar nekk rek ak képp kuy bëggee Boucar rek incha allahu rabi le 19 ñoo ngi lay woo fii ci Adrien Senghor 2e édition sargal Boucar gëm naa ne du yomb waaw du yomb incha allahu rabi waaw Momo ak Mbayang Loum incha allahu rabi waaw war fee woy lu neex ba incha allah bu ci yàlla andee waaw. Alors, je vous remercie. Je viens de l'expliquer tout à l'heure. C'est pourquoi j'ai appelé les acteurs de la lutte simple. Aujourd'hui, je veux collaborer avec tout le monde. La porte est ouverte pour tout le monde, que ce soit les associations, que ce soit les promoteurs. Hein. Les acteurs, je veux dire tous les acteurs de la lutte simple. Aujourd'hui, on veut revoir la lutte sénégalaise, les heures tardives. Dans les régions, on va faire une tournée, voir les CRG, les comités locaux, discuter avec eux, parce que j'ai beaucoup de documents que j'ai reçus, des gens qui terminent à 4 h du matin. Je pense que tout ça, c'est des discussions à mener. Donc c'est pourquoi j'ai fait aujourd'hui cette petite réunion avec les acteurs de la lutte. Je me fasse liggéey, maa ngi gërëm di sant Yàlla, di gërëm les journalistes qui sont présents, qui ne sont pas présents. Ndax lamb su egsee fii grâce à yéen moo tax lamb egsi fii. Suma feuille de route mooy maa ngi koy commencé ci Adrien Senghor tase naa ak le président de l'arène
ak son équipe ñëw toog waxtaan ci tey ma woo promoteurs yi acteurs de la lutte ñëpp laa woo muy les associations muy les promoteurs muy les amateurs ñoom ñëpp laa woo tey pour waxtaan ak ñoom tàllal leen loxo ku nekk indi xalaatam xalaat bu mu indi luy demale làmb ci kanam. Manga 2 ministre bi dafa am confiance ci moom parmi les 16 millions d'habitants mu fal ma confiance bu mu am ci man moo xam lu tax mu am ko ma ñaan yàlla confiance boobu yàlla bu mu ko tas. donc wax ma ne liggéeyal ak askan bi yëpp ubbil sa bunte yëpp mission boobu la ma sant mission boobu laay def moo tax ma tey woo mbokk yi. waaw maa ngi ko ñaan yàlla parce que maa ngi bugg a dem gisi CRG yi gisi le comité logo yi liggéey ak moom waxtaan ak moom laaj leen seen problème yi laaj leen seen lu ñu jànkontoor parce que am na ay nit yoo xam ne dañu bind si ne seen làmb ay 4 heures lay tas ñu di sàcc seen fas yi donc yooyu yëpp dinaa ko waxtaanee mais xam nga chaque go a ses réalités su ma demee suivant leur réalité loolu lay waxtaan ak ñoom ba xool ban terrain d'entente la ñuy trouver tukulóor yi tey ñëw nañ fi joolaa yi ñëw nañ fi parce que yem am na benn joolaa boo xam ne Double Less numéro 2 indi na loo xam ne cette association moo ko def indi plan d'action yi yëpp ak lu mu nar a def dans la lutte traditionnelle donc maa ngi leen di gërëm suma jaam joolaa yi di leen sant bu baax a baax lii dinaa ko téye fukki loxo ak juróom jàpp na licence à 75 000 francs te mu nekkoon 100 000 francs je pense que c'est abordable quand même licence lutteur nekkoon 5 000 francs ñu indi ko 3 000 francs yaakaar naa am na jéego yoo xam ne comité bi bu bees bi loolu la def. mbër yi dugg si te kuy dugg si joxe 1000 francs. loolu du amati moom laa njëkk a wax moom laa njëkk a ñaan ñu may ma ko benn mbër du duggati di joxe ñaari téeméer. mais est-ce que wàññi bi yëg na ci stade yi arène nationale promoteur lutte simple yi dañ fa bëgg di teg ay grands événements. su ñu dee foofu ay grands événements foofu cas particulier la yaakaar naa ne frais yu nekk foofu yëpp dañ ko waxtaanee wàññi ko c'est la même chose su ñu tegee foofu ak grand événement amul benn mbër boo xam ne war nga joxe 1000 francs ça c'est fini dans le territoire du Sénégal. mu mel ni règlement bi dafa yem Dakar kese boo demee Mbour wala feneen wala Falia su ma bañ a lim mais dafay mel ni ay 4 heures du matin la ñuy tas ak yooyu. non règlement bi benn la mais ku nekk dafa am loo xam ne peut-être mooy cosaanam moom laa la wax léegi suñu dem askan yi yëpp ni ci ni ñu fekkee dañu waxtaan ak ñoom ba trouver terrain d'entente mais règlement bi benn règlement ci Sénégal. fii nga xam ne amagul comité local alors que ci biir Sénégal dëkkaan yi ñu ci bëri lutte simple la ñuy def te amuñu ay comité locaux booy def sa tournée boobu ana lan nga ciy wax. non am na ay comité fooy dem am na ay comité locaux déjà le président de Fimela muy ma woo sànq dafa bëgg na ñëw fekkee réunion bi waa Mar ñëw nañu les anciens lutteurs de Joal Fadiouth ñëw nañu seen président mu ngi fii le président des anciens lutteurs de la lutte traditionnelle mu ngi fii gis ngeen ko donc je pense que tout le monde sont là aujourd'hui pour en discuter beaucoup de problèmes. ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon léegi nag yomb na ndax seen ëpp imo application bi ba ci site internet bi prix yu accessible nga fay fekk. ak seen ëpp imo mën nga seet saytu jël rendez-vous wala sax créer say alerte ak seen ëpp imo daal coono jeex na.